Lago do West, man. Advice music. Jaamu Yàlla yi umpule ndogal dafa gaaw noonu rekk laa ne yaay gisatuma yoo mool ca géej ga bul di ñaawal kay xareet lu mu lay woyate te Lago do West sama dem dara gënul tiis nekk waylaaw ci bile askan nga xamante ni yërmande zéro. Olof Njaay day faral di wax naan ku ko dund rekk moo ko mën a nettali te exemple bi moo nekk nii di wax ak yéen. Ndeysaan dara gënul tiis nga judd say cër yépp mat ngay dox say soxla comme nu mu ware suñu borom xëy rekk nattu la ak Lago maa ne sant rekk alhamdulilah la ñuy wax ndax bari nañu nga xamante ni suñuy moroom lañu te fekkee wuñu te ñooñu dem defuñu suñu borom lu tax mu war leen yóbbu man mii fi toog defaluma ko lu nga xamante ni war na tax mu bàyyi ma fi moonte day bari nañu nga xamante ni bala ñoo def dañ ma laaj seen xalaat te li ma leen ci wax noonu lañ koy defee te à chaque fois suñu borom daf leen ciy defal ndam mu bëggoon xam rekk Lago ci xel la walla ci jëmm la. Ndeysaan waaye Lago sonn xoolal ma liy xew ci kër yi yenn saa yi ñu dund ay violence yenn saa yi ñu maltraité leen te sañu ñoo wax ndax seeni cër dafa mag moonte day ñi leen koy def mooy ñi nga xamante ni sama askan ñooñu la jàppee ay nit ndax seeni cër yépp dafa mat mu bëggoon xam rekk Lago ci xel la walla ci jëmm la. Ndeysaan dem na ba ci entreprise yi yenn saa yi nga dem fa pour liggéey wante day boo xasee ba egsi xool bañ lay xool rekk mooy bokkoo ci ñun sant rekk ndax mënoon naa gën a ñaaw man day dama am lu ma metti sama askan xoolal ma li xew ci société bi xoolal ma manque d'éducation bi fi am xoolal ma jëf yu ñaaw yi nga xamante ni moo fi am moonte day ni sama askan jàppee ay nit ndax seeni cër lépp a mat ñoom rekk ñooy def jëf yu doye di yoon ba tey ci sama askan demal ma ci mbedd mi ku lekk sànni ku mu neex teg sa mbalit te koo ci waxal mu ne la mbedd mi mbeddum buur la moonte day ñi sama askan jàppee ay nit ndax seeni cër yépp a mat ñooñu rekk ñooy def jëf yu doyadal yooyu. ndeysaan
monte day way laaba bi li ko dal tegu ko boppam suñu borom moo ko teg amaana de bu doon sàkk boppam kon kenn du ko gën waane sant yàlla rek Olof Njaay nag day faral di wax lu am solo muy dund gu jeexagul lu ne xaj na ci man damay dëggal loolu ndax may exemple bi du judduwaale de daf maa dab Olof Njaay tegaat ci ne ku nekk ci xare warul rekk ñu jam ndax nit ñi xamee nañ ko noonu yow mii di ma seetaan te nekk sénégalais mbala xeet boo mun di doon maa ngi lay ñaan ngeen dawal yërmande ci ñi nga xamante ni yàlla da leen nattoo laabu ana Sénégal dafa bari yërmande sénégalais dafa bari yërmande chaque jour dañ koy wax ana Sénégal giñ naan majeure partie bi yépp ay jullit lañ ana Sénégal gi ñuy bàkkee ni dëkku teraanga la man ma yaakaar ni xanaa balaa ngaa teral jaama danga koo njëkkee ci sa ñaan monte day handicapé bi fii la bokk yow mii di ma seetaan maa ngi lay ñaan nga dawal yërmande ci way laago bi nga xamante ni ay cëram matul yow mii way laago maa ngi lay ñaan ak foo mën a nekk di ma seetaan ci ñi nga xamante ni yàlla man noonu la leen ko nañu faay jugal ñafe sa life bokk ci jàmbaar ci société bi nga bokk mukk bul doxaar ñafe ko ñeme ko rek faj ay yaakaar ñàkk jariñu dimbali seeni waajur ak bépp jullit ci yàlla bu nga xamante ni xaj na ci te xam ne li la dal tegoo ko sa bopp te boo xoolee ci ñi nga xamante ni yow yaa leen tane danga mën a muñ lu bari man de laago damay wax ni ak sant yàlla la ak sant yàlla la kon yow mi ko yàlla nattoo bu ko def complexe fier ci ndax tegoo ko sa bopp te suñu boroom ku mu bëgg rekk lay nattu jàppee kanu nattu ndax mu oyof ci yow jàppee ko ni nattu ndax mu oyof ci yow la nit ñi di xool ak di wax bu mu la traumatiser ndax yàllaa fi nekk kenn mënul suñu boroom rekk moo mën kenn amul lépp suñu boroom la di wax ne chers internautes yu Kayna TV lii laa leen andiloon ci seen émission maa ko dund di leen wax ni Soxna Mbène ñu gën koo xam ci xale caprice futur Driangue mu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ci yeneen ni numéro jërë ngeen jëf ndogal li nangu nañ ko dafa bokk suñu dund alhamdulillah sant rek mooy li war